léegi Ndeye Lo bu ñu jugee ci loolu ñu dellusiwaat tuuti ci avènement wu Ndeye Lo phénomène Ndeye Lo ñu gis ñu ngi lay invité un peu partout. xam nga d'ailleurs sax on a même vu. Récemment tu étais à la 2STV. oui Richard sama copain sama xarit invité woon la. oui. bon ñu teg ci benn jour xaw ma 2 jours. ñu gis la nga ci benn restaurant. ngay annoncé sa fiançailles. oui mën nga ñu mayal ci loolu tuuti. oui ndax ki ma doon yàgg rêvé sama àddina ma bëggoon ko lool j'ai beaucoup bonheur comme toi ndax góor bu mel noonu mën a am. nga ni porte bonheur comme toi ndax musuma gis ku mel ni góor gu mel noonu. góor gu mel ni kan. Pawlish Mbaye sama jëkkër jooju nga xamante ne dama bëgg yërëm ma yiir ma làq ma fa yàq yeggul waaw yal na ma yàlla xaaree àjjana. ah. man yàlla na ma yàlla xaaree àjjana. mais yow deewagoo di fi mu toll nii. non non sama rab bi daay wax instant bii nii continuer. d'accord vous devez sans doute comprendre que ne voilà Ndeye Lo lañ toogal avec ses délires et tout ah voilà léegi yaag Pawlish ñu gis. mu dugal jaaro sa baaram. ana bague bi. cette bague là bu ma demee ba am lu ma metti su ma xoolee bague bi rek sama xol dafay neex ndax nga yàgg bëgg nit kooku bëgg la genre dama ko bëgg. est-ce que mën nga tekki lu ne di comme ça sénégalais yi xam ni. dama mi yëpp bàyyi ba ma toog rek. dama bëgg mbokk internet yi di la seetaan ñu xam ne que li ngay wax nii sori na trop ci yow parce que gis naa ne sa bët yaa ngi taa pour que ñu comprendre que ne dëggantaan xam nga ci amoureuse. bàyyi noonu rek su ma kiiwee sama rab bi te mu nekk fi instant mi ngi may ciibaxtu bàyyi noonu rek. mi ngi lay ciibatu. rab bi moom xanaa dafa pànk. non dama doon wax Georges pour ma bàyyi Pawlish Mbaye ma ne ko duma ko bàyyi ndax man kii moom laa bëgg quand même. ah mu ne nga bàyyi Pawlish. oui mais man dafa am ñu ma dégg ñu ne. loolu c'était juste benn mise en scène. que ni yaag Pawlish da ngeen ko def juste pour créer le buzz. Pawlish mosoo koo bëgg mosoo koo nopp. non non loolu mosul nekk man dama ko bëgg sama biir xol yàllaa def comme genre ñaari dof lañ ñoo mën a ànd mais avant buzz bii sax man buzz bii nii man dama ko yàgg. nga ne yaag Pawlish ñaari lan ngeen. ñaari dof lañ. ñaari dof yu ànd ngeen. oui. boobu couple moom dina doy wax de. oui instant bi nag xanaa xamoon nag ñaari dof ak ñoo am wërsëg tey jii bu ñu duggee ay doomu etno la ñu am doomu naar genre yooyu noonu dama wóolu sama bopp ndax je suis américaine en live ba yëg nga ni Pawlish dafa bëri kel Pawlish toog na si télé bi ne moom am na 14. jigéen ñi léegi loolu noo koy gérer yow. non non kooku nekk da ngay mëne sa place ku taxaw ci télé moom 14 la wax mais tuddul tur man la bëgg te aussi man moom laa bëgg ñun ñaar dañoo bëggante 14 yooyu xam naa da leen di foowee rek mais pas tey jii bu doon dem bay takk wala kenn ndax ku dem ba fiancé ak nit ki kon xam nga ne nga koy takk ñu koy xaar nag décembre bi incha allah mu takk ma mu dem sëy ji. kon mën nañu wax ne que mariage Ndeye Lo Pawlish Mbaye c'est en décembre. en décembre dëgg la. yow bëgg nga Pawlish nii. ah grand tamit yaa ngi may provoqué de. non mais dama lay laaj dama bëgg a xam ba fiancé ak moom nga naan ko ndax da nga koo bëgg wala bëggoo ko. parce que dañoo xamul yow kañ nga xam Pawlish yaa ak Pawlish kañ ngeen xamante wala depuis combien de temps yéen ñaar vous êtes en couple. ba ñu xamante yàgg na de ma xool en 2003. 2003. oui waxoo ma sànq ni 2005 nga judd. oui waaw en 2003 àllaaxira lañ xamante. d'accord continuer. àllaaxira lañ xamante ba ñu xamante foofu noonu fa la ko yàlla takkee ca aras ñu ñëw ci àdduna deux année lañ ci teg ñu jaari judd ci lañ xamante ba léegi nii. di dund daal mi ngi neex daal relation bi yooyu neex mi relax. mais dañ gis Pawlish fan yi passé mu def benn sortie di wax téléphone. am ay baat yu mu doon wax yu xaw a osé yooyu noonu. xaw a doy wax sax. ma yaakaar ni que voilà est-ce que jaadu na muy doxalee noonu wala tamit même bu fekkee yéen ñaar la seen vie de couple warul nekk loo xam ne c'est privé. non non xool dañu ne ñaar bi ñu bëggantee kon kenn du ko napp ndax tey jii nii koo bëgg ngay dugal statut ngay dugal Instagram moom ngay dugal TikTok fooy toog moom nga koy waxee mais loolu mu wax noonu ay foo kasa la ko jàppee du ay foo la ndax ku ma xam-xam ne man nekkuma ci yooyu mais man ak moom dañoo bëggante te dinaa ko seesi dina ma seesi dinañ toog man ak moom mais pas ay vie sexe yooyu noonu.
yéen a ngi gisante daal yi ñu ñaar ngi gisante wi. vie sexe mooy lan. sexe mooy ku solu yére rek. ah comme ça ku sol yére te solo goo yére loolooy sexe. loolu lu muy tekki ku sol yére te solo goo yére. oui maanaam baatu olof laa la wax nag. waa léegi da nga koy déggoo tekki olof da nga koy tekki ñii di la seetaan man moom dégguma olof mais tekki la ñi nga xam ñi ngi lay seetaan lan mooy loolu. sexe nit ñi dañ koo jàppee lu bon sexe nekk lu bon sexe dafa mel ni comme genre. sexe day mel ni comme ça tey nga sol yére ji nii. nga din ko ne yére bi neex ma solaat benn yére. waaw loolooy sexe c'est normal.